asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi si jàmm alhamdulilah. vidéo tay bi nag dama ñëw indil leen 5 meilleurs classements sur eFootball. bu fekkee gan nga si chaîne bi maa ngi ñaan nga abonné partage bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu ko njëkk a seetaan. ñëpp xam nañ ne équipe lu mu rëy rëy te amoo classement bu baax sa dara baaxul. moo tax ma ne tey dinaa indi top 5 les meilleurs classements sur eFootball ñi nga xamante ne nii amuñu classement ñu mën a jël si classement yu baax yi. léegi dañuy ñëw ñu dugal suñu 5e classement 5 la ñuy commencé ngeen classé 4 3 1 2. léegi classé nga 4 3 1 2 ba pare da nga koy modifier nga def ko nii classement bii nii ñuy défendre lay gën a arrangé jarul ngay teg 5 défenseurs wala 6 défenseurs. léegi ñu dem si 4e classement bi ba léegi 4 1 3 2 bi la mais da nga koy modifier nga def ko 4 3 3. classement bii nag ñuy jouer contre attaque la gën a arrangé. bu leen fàtte abonné bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu ko njëkk a seetaan. léegi dañuy ñëw si 3e classement bi. classement bi mën naa ne dafa complet parce que classement bi nii attaque bi day complet milieu terrain bi ak défense bi yëpp. classement bi nag 4 1 2 3 la mais boo ko modifié day nekk 4 4 1 1. bu leen fàtte abonné partager bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu ko njëkk a seetaan. léegi dañuy ñëw si 2e classement bi ba léegi classement bi 4 3 1 2 bi la. classement bi nag bokk na si classement yu gën a baax si eFootball. classement bi boo xoolee dafa complet attaque bi milieu terrain bi ak défense bi. classement bi baax na trop pour jouer contre attaque. léegi ñu ñëw si premier classement bi. classement bi mooy meilleur classement sur eFootball. classement bi boo xoolee milieu terrain bi attaque bi défense bi lépp complet. bu leen fàtte abonné like partager bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu ko njëkk a seetaan.